yonente yi seen jaarwaay yépp am njàngale la boo jaaree ci maqaamaat yi jëm ci suñu borom itam fu ci bari boo fi tollee dana am foo xam ne yonente sàngam ci ngay jëlee loo yóbbuloo ngir jéggi diggante boobu yonent yàlla yuusuf bi nga xamee ne mi ngi ci kër Zaliqa muy soxna kilifa ga borom dëkk ba nga xam ne moom ñoo ko jëloon bi muy xaleel ndax ñoom lañ ko jaayoon gis ngeen ne bi mu demee ba gën a kàllafe ba doon aw waxambaane ci niñ ko mën a waxe ci wolof jamono boobu ci la ko Zaliqa doon sàkku ngir bëgg mu ànd ak moom ci ni ngeen ko xamee mu daldi gàntal foofu fi ngay jàng ne ak mooy yàlla même bu la yombee sax du tee na nga ko dëddu ngir wekk aji kawe ji nga xam ne moom moo la tere mooy te tere gim la ko tere dafay ay lor ci yow moo tax mu tere ko bu doon njariñ la ci yow du la ko tere ndax foofu dañuy wax ne yonent yàlla yuusuf alayhi salaatu wasalaam yu bari dafa daje woon yoo xam ne da ko waroon a jañax ci mbir moomu mbir yu bari dafa daje woon yu tax loolu waroon a mën a jàppandi waaye teewul mu dëdd loola ngir xam ne loolu dëppwul ak ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala ndax dañuy wax ne booba ndaw la am na ñu ne ci fanweeri at lay toll kon ko foofu ku fi toll yaa ngi toll ci waxambaane goo xam ne yëg-yëg yu mel noonu mën na laa yomba gaar ñaareel bi tam moom amutoon soxna bu doon ko am soxna ñu ne am na soxnaam waaye amutoon soxna ñetteel bi itam moom sàkkuwu ko jëmmi soxna si ci boppam moo ko sàkku wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi moom sàkkuwul mbir mi waaye soxna si moo sàkku ci moom loolu kon day mel ne ba léegi daa waroon a mën a yomb bi ci des wa xallaqatil abwaab mooy tëj gim tëj bunt yi nga xam ne abwaab la alxuraan wax ay bunti bunt la tëj di ko wan ne lépp rek mën naa jàpp ni ndax kenn nekku fi yooyu yëpp di ay moyens ci ki bëgg a jëm ci mooy moom boole ci itam tahdid maanaam yëmut ci sàkk ko ci moom waaye menace ko ci sax bu àndut ak moom ba noppi ni ko xiita làkk mooy des na ci yow loolu am ba noppi nga dëdd ko ni ko maazallah mooy auzu billahi min dalik muslu naa yàllaa def loolu kon xelam bàyyi na ko ci yàlla ci njëlbeen yàlla la njëkk a bàyyi xel yàlla mi nga xam ne bëggul jëf ju ñaaw jooju ci kanam da ngay gis mu ne wala qad hammat bihi wa hamma biha nga xam ne dañ naan la ndaw si ittiwoo woon na ko waaye yuusufa ittiwoo woon na ko fekk maanaam liñ jubli ci wa hamma biha rek mooy amoon na yëg-yëg li nga xam ne bindee doomu aadama la ci li yàlla di bind nit nga xam ne su dee waxambaane la woo xam ne tëlewut am na yoo xam ne bu dajee rek moom ci boppam am na yoo xam ne dana ko yëg liñ bëgg a wax foofu rek mooy yuusufa nekkutoon ku ñàkk a mën a joteeg moom amoon na yëg-yëg ci loolu yëg-yëg bi yàlla bind nit loolu mooy rek wa hamma biha waaye yëg dara ak nam mu koo def bokkuñu yëg-yëg bi dikk ak nga nar koo def bokkuñu nam mu ko woon a def ndax li la koy wax mooy maazallah bi mu wax mooy muslu naa yàllaa def loolu wan ko ne bu dul dara sax ngor rek dignité ak ngor rek sax mayuma ma def loolu ndax innahu rabbi ahsana maswaaya di ko wan ne kilifa kër gi muy sa borom kër bi dafa rafetal lool sama nekkin ci kër gi kon man duma ko war ci njabootam bu dul yàlla sax sa borom kër rek ak nim ma yaatale ci kër gi ak nim rafetale sama nekkin ci kër gi bu dul yàlla sax loolu rek tax na duma ko def foofu fi ngay jëlee ne mooy yàlla lum la yomb yomb dëdd ko ngir wekk suñ borom mi nga xam ne moo la ko tere te xam ne du doon ay njëriñ ci yow waaye ay lor rekk lay doon ci yow kon yonent yàlla yuusufa moom danañ jox ab yóbbal ci sabru ani maasiya loolu ak mooy jàppandi yi nga muñ ba dëdd ko ngir jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala saytaane rajim